taane te Ahmadou Bamba ñu déglu ko bu baax radiyallahu taala anhu waxtaan wi ñaar la daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir mu di jëmmam gannaawam li tubaab yi l'itinéraire spirituel moo di ci maanaam yoonu yàlla bi mu jaaroon yoonu tasawuf woowu noonu fa jaaree ak i jaar-jaaram lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yii nga xam ne moom la ñu nettali jaar-jaari zahir yii bu ma ko dee waxtaane am na détails yu bari yoo xam ne xaju fii du ma ko tudd ndax loolu maanaam histoire ci li ñu bind rek ñu ko mën a xamee wala témoignage maanaam seede bu taxaw ne maa fekkee woon seede bu mën a taxaw ne maa fekkee woon amatuñu ko histoire wuute daf ciy bari léeg-léeg dana am wuute yoo xam ne amul solo danaa seet bi nga xamee ne ci sama gëstu li ma ca gën a taxaw ci gëm ne lii moo gën a wér ma wax ko bàyyi la ca def ni ki tey ci bi gaal gi ko yóbbu woon Gabon waa xam Ndakaaru ñaata fan ca weer wa la fa deqee ñaari fan ci rabiu saani la wala fukki fan ak ñaar wuute yu mel noonu damay wax rek bi nga xam ne moom laa gën a jàpp yeneeni xew-xew yu ndaw maanaam détails yu tafasil yi nga xam ne itam amul taasir amul loo xam ne lii mën na koo jëriñ ñenn ci ñuy déglu ci walbati seen xol jëme ko ci buntu yërmande bi dana ko bàyyi ndax jamono bi matul loolu dafa gàtt su tàmbalee bokk ci ne boobule sang moom mu ganee adduna guddik àllarba la ci weeru tam xarit te booba weer wi am na ñaar fukki fan loolu le dundam bi mu am ci adduna ay wute am na ci ndax xam ngeen ne jamono yooyu ci dëkk yooyu amul woon li ñuy wax état civil jubbini bi la déclaré amul woon te it mag ñi liñ gënoon a jàpp weeru xamar yi bi nga xam ne moom la lislaam jàpp wacc fi asanatu shamsiya am na xisaab bu ñuy xisaab ba dat bu ne ci asanatul xamar yi ñu mën a xam fu mu correspondre ci asanatu shamsiya waaye loolu lépp détail la yoo xam ne bokk ci li leen gën a jëriñ lu leen ko gën a jëriñ ñu ngi fi kon mu sàggane ko bi nga xamee ne nag kon neenu ñii juróom-ñaar fukki at ak ñeent la dund ci adduna ñii juróom-ñaar fukk ak juróom am na ñu dem ba ne juróom-ñaar fukk ak ñaar détail boobu amul ahamiya bu waral mu di ci yàgg mu jàpp ne itam ganna at mi mu fi jógee gàddaay ji am na junni at ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn bi nga xamee ne dëkk bi mu dikkee ci adduna mu di Mbàkke Bawol béréb ba fiñ ko nattale soriwul raay bi fi raay bi nekk léegi mu nekk nit koo xam ne ci waxtu woowu am na xaat lu mu wuteeg nit ñi ci ñuy seetlu bu di ak ndaw bu doy waar nett nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaleel daawul ma sa jooy lu dul suñu dindee ay yëreem léeg-léeg guddi mu jekki di fët-fëti mel na ku si buru du mën a nelaw ba ñu génne ko bu ñu ko génnee ci bitti mu téel xool asamaan si di xool biddiw yi di xool ba dal di gëmmentu soog a nelaw nettal nañ yu bari ci Cheikh Ahmadou Bamba yu xaw a demee noonu ci yàlla bàyyi biñ koy boot buñ bëggee jëm foo xam ne bérébu foo nga fa dootu noppi dañuy dégg baatam ba ñu wàññi ko ci bu nit ñi dee tëdd bu fekkee ne béréb bu ñuy jullee nga ca béréb ba du fa nangoo jógee ba ba ñu ca sonnee muy ci ay détails yu bari yu am maanaa te duñu am jotu mën ko waxtaane loolu muy àgg ci jamonoy dal jàng ñaari wax am ci ndax mag ñi ci gën a bari juróom-ñaari at lañ daan dal ñii juróom-benn waaye juróom-ñaari ñi gënoon a bari ñu jébbal ko koo xam ne mooy najaayam kooku tàmbali di ko jàngal ba mu sori kooku di najaay jooju jox ko jeneen najaayam kooku itam mu di ku njëkk kii sëñ Mamadou Bousso aji ñaareel ji di nijaay sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox muy sëriñum ñaareelam
di tafsir Mbàkke Numbe si Mbàkke Numbe bi mu ko jàngalee di ko jàngal na ko diir bu yàgg ba ci faatoom la ñu teqalikoo ñuy wax ne la tajidanna ashadda an-nas adawatan la toll woon ñii ne miin na ba xaw a mokkal nga xamee ne mu ngi jóge foofu dellu si ci waajuram ndax ñaari wax ñooñu mën na dëppoo ci kaw la tajidanna fekk muy ñàcc di gëndale kon ñaari wax ñëpp dana nekk lu am waaye bu mu dellu see ci waajuram ci kon Pataar am na yeneen i sëriñ yu mu continuer di topp alluwaam di jàng bokk na ci ñooñu nga xam ne topp lu na ci ñoom sëriñ muy wax maam Balla Jatara ak keneen ku ñuy wax Cheikh Ibra Binta nga xam ne maam la ci moom waaye loolu lépp boobu mu ngi ci kër waajuram ci Saalum jamono yi nga xam ne Maba Jaxu tafsir Maba Jaxu rahimahullahu jamono yi mu dajalee fang waa réew mi yëpp sëriñ si ak ñi leen àndal mu woote jihaar ci xeex bi ñu ko daataan rek ca somb bi nga xamee ne nag tafsir Maba rey nañ ko ci somb ñu bari ci sëriñ si ñi dëkkoon Njàmbur ñi dëkkoon Bawal ñi dëkkoon Jolof ñi ci ëpp ñu dellu fañ dëkkoon Maam Mor Anta Sali bokk ci ñi dellu si bi nga xamee ne nag Xaadim moom sëriñam boobu ko doon jàngal dellu suul mu nekk fa continuer di fa jàng fa moom ba ci diggante boobu la tàmbalee di jàng ci Cheikh Samba Tukulóor jàng na ci moom xam-xam ba jàng téere yu takku ba amul ñaw ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab mu dellu seeti nag fekk waajuram dellu si woon na moom jóge Saalum mu dellu si ci moom fekk ko booba ma nga Pataar Lat Joor nekk kër Amadu Yàlla ndax Maam Mor Anta Sali Lat Joor bëggoon na ko daan ko laaj xalaatam di ko ñaan loo di ko def loolu nekk waaye Maam Mor Anta Sali mosula nangoo dëkk ak moom ci benn béréb ndax jàngalekat la ay taalibi la amee di leen jàngal di leen yar mënu la jaxasoog buur waaye daana dëkk ci dëkk boo xam ne du ko sori ba waxtu amee ku ci bëgg a gis moroomam mën koo gis ci lu dul coono bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar te booba Lat Joor nekk kër Amadu Yàlla sëñ bi ñëw fa nekk ak waajuram woowu Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko ak Qaadi ma jaxate kala mu di ko toppal di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu lugal arabiyya maanaam ñu wax les subtilités de la langue arabe sew-sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj daana ci jëflanteeg Qaadi ma jaxate kala mu di ko ci teqantal naka noonu nag dama woon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ foofu ci wetu Kokki Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad la tudd waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali bokkul ak Muhammadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Ibris tafsir Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet ba nga xam ne nag waajuram gis na ne fii daal ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàng la te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay dërs mu jàngale ko mu gis ne am njàngaleem sax gën a rafet mu jox ko féetale ko li ëpp ca taalibe yëpp di leen jàngal ba mujj taalibe yëpp xam ne ma jàng ci moom mu gënal leen jàng ci Maam Mor Anta Sali mu daal ñu koy bàyyeeg daara ja muy jàngale te bi nag li Maam Mor Anta Sali nekk ci ko suuf lépp mësula feeñal daray boppam mësula jëfal dara boppam ndigalam rek la toppoon di waranteeg moom dara lu mu ko digal di ko teg benn baat te di ca desal dara di nekk nag koo xam ne meloom taxoon na Maam Mor Anta Sali jegoon ko toppoon ko
ba xaw koo ragal wóolu woon na ko it lool daañu nekk dina am na benn bis benn xaritam bu bari xam-xam ñëw Maam Mor Anta Sali di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg mu ne ko xam naa boo demee sax dama nga ca àll ba ndax moom du jege nit ñi yàlla bëgg leen ko lool wéet nee na boobu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp ba suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar ci gannaaw ni ko dem ca àll ba ba nga xam ne bu ñëwee duñ ma fa fekk noonu suñu borom soppaloo ko wéet moom dong ak bu tooree ba mu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon du moom dara mais rus naa moom dara ci àdduna daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu sóobu ak seeni defin ak seeni waxin di way ci seenu lamiñ nañuy wayee di wax ak yàlla nañuy wax ak moom di xas àdduna ak képp bu jublu àdduna nañ ko daan xase di nekk li ci seeni way cofeel bu ñu am ci yàlla ak mar bu ñu mar jëm ca loolu nag dañul di yokk ci moom di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul walahaani al walahaan waxtaane naa ko ba tàyyi ci conférence yi fekkare boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam adduna li ci biirum dootu ko saf dana nam yàlla nammel goo xam ne moo raw ku maru xundoñ yoo xam ne bu naanul dee daf daan jékki-jékki ci génn bu génnee jaar ci àll bi di daw di waaxu mel na daw bu dee waaxu ba mu yàgg mu jékki-jékki ne tërit njóoy jëm feneen dégg naa benn bis bu ko benn mbàjjanam laajee lii ngay def li ko waral mu laaj bi ko ndaxam mooy damay def rek su ma toll rek di dégg ak baat ñu may woo te du ma xam fu mu féete bu ma féetee fii ba ma waaxu ba jub ca dégg ci baat bi feneen te xamul fu mu féete xamul lu mu doon bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante boobu sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col daal di neppe la daan sol li ñuy wax laaya moom lu mel ne ay sor yoo xam dañ ko xar ci digg bi moom la daan sol dafa daan yor yet di dox ci àll bi di xalaat mbiri borom ak mbiri ëllëg di xalaat gaa ñu baax ñi ci ñu jaar ba àgg fa ñu àgg am la ñu am ñu di ko liyaar toujours ne ko borom teen yooyu gat fa ñu jaar ba gas seeni teen fa ngay war a jaar ba gas see teen waaye doo reet ci yooraat ci teenu jàmbur ndax li nga aajoo ci ndox xajul ci teenu keneen moo am benn bis gan boo xam ne bii dafa jóge gànnaar ñëw fa daan kër bi ci Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala an bi ñu ko gisee mu amee melo woowule bopp bu sëq te set soog laaya amee daal melo yi kuy muritu di tërbiyee nekk ci yoonu tërbiyee mu sopp ko lool taxoog moom di waxtaan ak moom waaye mas na ko wax bis ne ko wallahi boo àggoon ci sama sëriñ ba maanaam Cheikh Saadu Abihi ku mel ne yow diir bu gën a gàtt rek da nga àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw sëñ bi daal di fas yéene ci xolam ne suy dem rek mu ànd ak moom topp ko jàpp loolu ba mu yàgg xaw ma lu ko xamal Maam Mor Anta Sali benn bis mu woo ko mu ñëw mu ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la bëgg a xamal moo di ne gannaaw am naa ci yow ndigalal waajur ak ka mu jur bul génn dëkk bi ñu gannaaw buñ jógee ci géej gi am na mbooloo mu ma sa woo di waxtaan ak ñoom xamal leen ne ndax am dégg ndigalal waajur am na njëriñ ba doy waar ndax yéen ñii topp ci man bu fekkoon ne du woon ndigal loolu nga xam ne moom la ma sëñ Mor Anta Sali digaloon doo bëggee dem gànnaar kon lu ma am falaa koy jëlee te boobaa taalibe ngeen di doon waaye gannaaw bu ma déggee ndigalam suñu borom xamal ma ne ma sëy si bopp nga war a am sa taalu bopp doo ko jafale ci beneen taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay taalal sa taal mu nekk ci loolu nag di ko nëbb maanaam li nekk ci xolam nekk ci xelam te Maam Mor Anta Sali ngi dund mu nëbb ba ama sësin bi atum junni ak ñett téeméer Maam Mor Anta Sali génn àdduna
alayhi wa sallam feeñ ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi ndax loolu Mbàkke Kajoor la woon wala ci bu soog a dem Mbàkke Bawal am na ay xilaafaat bis boobu wax ji gën a nag Mbàkke Kajoor la ci gannaaw loolu la dem dem Mbàkke Bawal bis bi nga xamee ne jot na ndigal loolu ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu daal di xëy dajale mbooloo mi ànd ak moom ñëpp ngir jàng ñu leen léegi képp koo xam ne toppoon nga ma di xamlu te xamloo tax nga ne fi yooyu naa la nga seeti feneen foo mën a xamloo képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg yoon ma sóobu nga sóobu nga toog des ci man coow li bari ku nekk jóge sa xalaat ñu jaar fii ba ca mujj ñu ëpp dem wuti fu ñu jànge ñu gën a néew des fa ak moom waaye ci diggante biir boobu rek wala yi dafa amee ñaari leer nuuru salbin wa nuuru jëlbin nuuru jëlbin day xëcc képp ku yàlla yërëm nuuru salbin day dàkku képp ku ànd la ku yàlla naru la gërëm ku yàlla naru la yërëm leeram dal di xëcc mbooloo mu dul jeex mu di dañ sañ ci seen Mbàkke Bawal xam ngeen ne nit de bu nekk ci biir ay mbokkam ëpp leen daraja gën leen ëpp leen lépp dana leen fii mënu la ñàkk loolu indi ay xew-xew ca jàkk ja dañ daan jiite te ilimaani waa njatare yi nga xam ne dañ leen fa sampoon nekk mu rek yi bañ na Sëñ Tuubaa kenn dox ci kanamam te xew-xew boobu am na ca ay bayit yu Sëñ Tuubaa bind yi Cheikh Ibra Sarr da ko bind lii ci Ahmadul Kabir nee na Cheikh Ibra Sarr jazaaka yaa xam Ibrahima mawlaaka xayral jazaa mun naa daaree ko awlaak fa alam bi annaka indi zuriban abalan wa daakari foka fi dunya uxra fa dum ala sidqi wal ixlaas mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan mu mazaaya te xaru ba mu xarawoon tànk tubayam ci la war a am ba loola am jërëjëf mu ne ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila xataa tafuq bihi yaa Ahmadul Jiila ولازم الدهر آداب العنصرية فلا يوقف أنها قال أو قيل من فيها متخوف من دم bi nga xamee ne tax na mbooloo ëpp mbooloo ñee mu daal di am kersa daal di taxaw Mbàkke Bawal sañ ci Daaru Salaam ñaar at yooyu mu am Mbàkke Bawal su mborom yëkkat na ci turam mu siiw si siiw boo xam ne adduna bépp dégg ko suñ toll kër gi day fees dell ñii ñëw ku nekk la ma wut si ñii ñaan la si ñii wut si barke ñii siyaara si ngir tàggoo seeni bàkkaar ñii wut si alal xaalis alal bi nga xam ne ñu ngi koy sotti te dee ko dara ku ñëw di la jox ñëw si loolu jamono yooyu ñeenti at yooyu nag ñaari at yooyu bi ñu jógee Mbàkke Bawal ñaari at yi ñu ci teg Daaru Salaam ñu àggale Masaalikul Jinaan ci diggante boobu itam la wàcc ñun di ko wàcce Cheikh Adama bi Cheikh Ibra Fall Sëñ Gaawaan Sëñ Asan Njaay ila axiri bi diggante bi nga xam ne taalif na Masaalikul Jinaan mu di téere bi fondement yoonu murid xam ngeen ne gannaaw Daaru Salaam la sant Tuuba gannaaw Tuuba la sant Mbàkke Jolof moo di Mbàkke Baay loolu yëpp la waral toxu yooyu ak wëndeelu bi ñu daan wëndeelu àll bi nga xam ne léeg-léeg ñu toog jamono yàgg duñ ko gis ci àll boo xam ne dafa lëndëm loolu ñuy wax gaynde sax daana fa nekk bu ñu toogee ba seen xel dalatu xamatuñ fi ñu nekk ñu di ko wër di ko wër ba waxtu ñu ko gisee fexe ba delloo si ko soo yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat ba mujj benn rëbb boo xam ne dañ ñënoon àll bi tam rëbb ci àll boobu lañ ko dénkoon waxtu woo xam ne soxla nañ koo gis moom la ñu koy laaj fu mu ko mujj gis wala fu mu war a toll daañu ne sax ne rëbb boobu la léeg-léeg daana ñëw di ko nuyu ci digg àll bi ci nekk ba benn bis bu di ko laaj keroog bis sàngam ca yoor fa la waroon mën ndax xamati nga béréb ba ma fekkoon ba mu ne ko waaw fekk béréb boobu la mooy béréb ba mu doon wut fekk yàgg na ci di ko wut mu xam ne ci béréb boobu lay amee lenn ci li ko suñu borom dencal te war ko koo jox bay dem ci géej gi ba nga xam ne rëbb ba yóbbu na ko ba wan ko ne ko béréb fii de laa fekkoon nga toog mu mbaar na ko am na lu mu fa def ba mu mbaarloo mbaar ma ñam ko doon mbaarloo def leen ni ngeen noppi bu leen xamal kenn ne leen danaa di nekk fii ñooñu sax ngir ñu mën a xamaat yoon ñi dañuy def suñu jaar damm ngeer
wala garab gu ndaw bu ñu am dem ko bu ko defee mu xaw a wow ñu xam ne fii lañ jaaroon buñ ko bëggee demati waaye dañ koy dem ci nëbb ba waxtu woo xam ne ni war naa dellu si ci kër gi mu dellu noonu doomu aadama yi may ñu ko fu mu yekk nàkkam te booba moom ci boppam ñoo xam ne ci gémmiñam lañ ko nangoo nee na leen bu ma demoon woon ci géej gi danaa alake ndax booba maa ngi demee ne nit koo xam ne dafa nekk ci réew moo xam ne kenn xamu ko benn képp di dugub waxuma laa di ko am di koo xam ne li wala si daan ci biir dàgga dafa ràbb ay sàqam ba teg ba mu natt ko gis defe ne fees na benn dugub adduna bët yenu seeni saakoog seeni ndab ñëw tëdd ca sàqee ni kii bu ubbee sàqam yi rek lu bon bon daanu lekk fekk booba dara ñëwu ca mu ne ndax booba am na kasfu am na iman ak islam ak ihsaan waaye liggéeyal borom ba mu gërëm ko ba jox ko añ boo xam ne képp bu ko waa suuf ñëpp këppoon dana am lu ngeen añale ëllëg amadu ko loolu moo tax mu ñaanoon boromam yoonu géej gi ndax foofa la mën a wéete ba jox yàlla li mu ko bëgg a jox di ko ci xelam ak ci xolam ak ci jëm ci loolu la yoon woowu mooy yoon bi nga xam ne ci la woo doomu aadama yi jëme ci moom ci boppam mu di wëndeelu fu nekk ndax booba dana gul ci géej gi dem gi ci géej gi ne ko gul liñ ko xamal ne ko yaa ngi dem mu xam xel ni rek am na lu ko yàlla dencal te xamul nu mu def ba jot ca mu wëndeelu yoonu wér bu xaadir yi njëkk a jël ci waajuram amee ko wurdu ko diir bu yàgg bu def itam képp koo xam ne gis nga nga amee ko te ñu jox la ko mu yaakaar ne mu xaddam nga te maanaam ku ñu jiital ci wér bu woowu nga jiital bu wér boo xam ne yàlla yonent bi ànd na ca mu jël ci yow wér bi ba muy diir bu yàgg ba jóge ci jël wér bu chebri wér di ko diir bu yàgg jóge ci jël wér bu tijaani wér di ko wér bu yàgg loolu lépp diggante bi muy wër di ziyaare ci ku mu yaakaar nitu yàlla di dem di wëndeelu ci diggante boobu mooy diggante bi nga xamee ne nekkul di ko sax ci benn béréb fu mu nekk taalibe yi dañ ko daan laaj ci dem di ko fa fekk mu di leen daw am rek jamono yoo xam ne danañ leen ko dogalal ngir di ko waxtaane ñoom di leen dëfal di leen ñaax di leen jëmale ci yàlla di leen fàttali di leen digal di leen tere booba am na iman dëgg iman am na islam dëgg islam am na ihsan dëgg ihsan am na kashfu waaye amagul al fatxul akbar bi nga xam ne bokk na ci jëriñ ñu ko war a amee bokk na ci ñu ko yàlla dencal ci loolu xam na yoonu tërbiya seexu tërbiya yi la itam seexu tarxiya la itam mu di mën naa tërbiya nit ba mu sell ba di xaar kashfu wala fatxu mën naa itam yéege jaam ba mu jege boromam waaye lu bëgg lépp amagu ko mu seet gis bi nga xam ne mooy natija maanaam résultat wu xamu way xam yàlla yi mu jaarale ca taalibe yi li nga xam ne mooy àggale nit ci yàlla te mooy nit ci dem ba nga xam ne yëngoom yëpp ak dalam yëpp ak yëngu xolam yëpp ak dalu xolam yëpp bëgg-bëgg xolam yëpp yoonam yëpp du dara dul ngir yàlla ak bëgg yàlla ak bëgg yàlla lii ahlu tasawuf di wax taxliyatu wa taxliya mu di leen ko jaarale li nga xamee ne docteur waxtu borom feebar ak ci moom su ko passé visite xam feebaru lan la xam li koy faj xam li muy bañ bindal ko ordonnance naka noonu aas billahi waxtu la ne jàkk rek dana xam ci ban feebaru xol la amee bu dee rëy bu dee kañaan bu dee tayeel bu dee bëgg adduna bu dee bëgg daraja bu dee bëgg lekk ak bu dee bëgg waxtaan lu mu mën a doon dana ko xam la koy saafara booba sëñ Tuuba toll na foofu comme ne jàkk xam sa uyubu nafs yëpp di def taxaliya di leen defal riyaaba ci xiifal leen maral leen di leen saxloo ci turu yàlla di leen beraloo nit ñi di leen wattandikoloo lépp loo xam ne day yéexal doxub nit jëm ci yàlla mu boole nag xaqiqa boobu ak sharia ñaax taalibe bi wan leen di képp ko aju ci man sant naa ko na xam lu pas-pas yi nga xam ne mooy tawxiid yëpp xam lu ak tey sharia ay yëpp te di ko jëfee
mais warlu naa leen ni danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne li ngeen war a xam lépp war koo jaamoo yàlla dana ci nekk daal di tàmbali ci taalif téere yooyu la yenn yi tàmbali na ko taalif ci dundub Maam Mor Jaara ay taalif yoo xam ne li seen borom bindoon ci wesar la mu woy ko saa ko yokk mottali ko yokk ca la ca manqué woon wéy ci loolu di nit ko xam ne mooy kaamil mooy ñax man laa yuttu umuru maarifati yi ñoo raware yi boole xaqiqa ak sharia boole zaahir ak baatin jaarale ci jaam ñi ñu daal di xam ne kon sëriñ bi dafa ñëw ngir teg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at ci sama xeet yi sama gannaaw jaam boo xam ne day yeesal mbirum diine ji wala maa wuy daje ci ne Omar ibn Abdul Aziz mooy mu jadd bi téeméeru ñaareel bi ne bi ci tegu Limaamu Shaafi bi ci tegu am ay warante ci ñaari bi ci tegu am ay warante ci ñetti nit bu juróomeel bi amul warante Limaamu Xasaali yi lañ ko teg njëkk ba ci suñu jamono bi Seexul Xadiim matale condition yooyu yëpp ñu jiw ko bi nga xamee ne nag demee noonu ba adduna bi teg seen bët ñoo wuti naan nit ñi te suñu borom xaroo lu mag la doomu soxna yi am ñu leen soos lool wax bëgguñu ku leen gën ñu de nëbbal ko ci seen xol ñu ci mbañeel ah xam ngeen ni itam buuri adduna yi ba Maam Mor Anta Sali ñelawee te ñu denc ko jeexale te ba ñuy dem sëriñ bi bu ñu ko joxee fas mu ne day dox ak tànkam ba àggee ba sëñ ay bi maa ci lépp ba muy jiitee ba noppi te xutba ndaw woolu ko mu xaw dikk ba xaw koo jege ne ko maa ngi dégg li nga wax ndax bañ a jéggi nit ñi ndax tegginam ba mu ko xamalee ne ko dana bëgg bu ñu jógee fii ñu dem ci Lat Joor jaale ko ndax fii nelaw xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon bu ko jógee ñu dénk la ko ndax nga taxaw fa nga xam ne fa la Cheikh Mor Anta Sali taxawoon féete ko fa no teel mu sant ko gërëm ko ci ko di wax lu rafet la dem jaare ji ko danaa ko def waaye nag ñaareel ñu def lu yàggul def maa ngi lay sant bu baax nag moo di yëkkati sama tànk yi di dox jëm ci booy adduna di ma ko def wala la amee mbooloo ma fa nekkoon daal di séddalikoo ñu naan waay kii dafa dof ñu la baal kii dafa dof teraanga ji toll nii sattoo ko ñu yëkkati ko teg ci sa loxo li nga xam ne ñi ko bëggoon mun ñu ko am ñu di la ko jox ngay bañ ñu xam dara ñoom yéemu ñu daal rus nañu am nañu gerte ndax xale bi ñun ñëpp la rus lee ñun ñëpp la dagg ndax lii ñu yóotu ak di ko fonk defe ne dara la moom xeeb na ko te xamal nañu ne du dara mu tontu leen ci ñaari xasida yooyu benn bi moo di xaalu li yarkan abu abi salaatayni tax ci jaay tax kulla maaxin mais ñu joxati kala la ko tontu suñ ko ne irkan rek yem ca jëngal jëm ci buur yi mu tontu ko tontu loo xam ne boo jàngee xaalu li yarkan abu abi salaatayni nga xam ne lu doy yaram la te ku wéeru ci boromam moo ko wax te ni mu ko waxee nam ko jëfee ko raw ndax ni mu ko jëfee lépp kenn mu ko wax te amul jafe beneen xasida bi nag xaalu safihun li sarfi anhumu basari ñu ko toppoo ñu ne ak kii di dox la dégg nga ndax tiraanga bi toll nii ku koy bàyyi gannaaw daal amul wax na nga tontu xaalu safihun li sarfi anhumu basari ne ñu dox la ndax li ñu wëlbati sama bis jëmee ko ci keneen su dul ñoom ci li ñu seen jëf kon loolu ma gis ne mbokkam yi ko jege yeneen doomi soxna yi ah ceddo yi bokk na ci li dolli ak soree la ak ba tey ceddo yooyu bi nga xamee ne xare Samba Sadio ci xista bi ngeen xam xare nañ ko ba rey Ahmadou Cheikhou ñu daal def li nga xam ne aji xare bu ma tànn gañ ci moo xareel maanaam lekki fab alal yooyu bi ñu fabee alal yooyu séddale ko ñu àndoon ak Lat Joor di xare Lat Joor laaj lenn ci ñi ko toppoon ci borom xam-xam ci ñu daan atte ñu ne ko dagal na loolu nag bi nga xamee ne am na kenn ci kàngami Lat Joor ku dem jébbalu ji ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ne ko lépp loo amoon te mu jóge ci xale Samba Sadio tàqalikoo ak moom bu dee ay jàmm bàyyi leen ñu dem
bu dee alal la génn sa loxo ñu daal di yëg ne loolu ab jam-jam la buñ leen jam mbir mi kon ñu atte woon ne dagan na ñëpp dal na ci seen kaw ñu parce que yéenee teewal ngir waxtaan ak moom ci loolu waxtu ñu ko wooyee du ñëw ñu ko wooyee du ñëw waxtu ñu yónnee lettre mu tontu lettre waxtu ñu yónnee ndaw mu yónnee ndaw tontu leen ba ba ca mujj ki nga xam ne ndaw la ñëw waxtaan ak moom mu ne ko ruus naa malaaka yi suñu borom yi di ma xool may dox jëm ci buur adduna te Muhammad ibn Maslama sax nee na aalim maanaam borom xam-xam ci buntu buur mu ngi demee ne weñ wu dal ci kaw ay cabinet ay tëj bi nga xamee ne ndaw loola indi na lettre boobu xaw bi di jàng ba asiga daal di dar gi ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la joor ne ko waaw xanaa lu rëy la wax de waaw loolu lan la mu ne ko li kay doy na waar wax ma nu mu doon nu mu demee mu ne ko moom daal li mu wax daal man jaaxam ndax nee na daal Momadou ku ñu wax Momadou Massamata daal nee na borom xam-xam daal bu ñëw ci buur daal mu mel ne weñ woowu dal ci yooyu la génn waaye yow waxuloo dara man tey la wax mu bon ni ndax yow la tuddee weñ wi man maay loolu la ba mu ko defee ndaje ma tax ñu bëgg koo gisaat ci loolu mu tëleen ñu toog ba jëmmi jamono la joor ci demuma ci dikkam sëñ bi ci wëndeelu yooyu mu daan wëndeelu la joor dal ñu ci dëkk bi mel ne bi mu nekk dal fu ko jege mu dégg ko xam ne al qaadi ma jaxate kala ñu àndal xaritu Mamour Anta Sali la woon te it am na xamal na ko moom sëñ Tuubaa ay xaraf arab te téere nañu man àllamak xarfan fa huwa mawlaaka ku la xam ne yenn xaraf rek sa kilifa mu dal di jóg ci jëmmam ne day ñu ji ma jaxate kala mais ànd ak la joor ñu gisee fekk ñu toog mu ne lal li ñu ko lalal mu bañ caa toog ci suuf ñu ne ko toogal ci lal bi mu bañ a toog mu toogee mu am lu mu xam ne am lënt la ci xol yi mu bëgg koo leeral moo di ne buur bi dana defee ne dafa ñëw ngir moom mu dal ne rek alqaadi yow de yaa ma tax a jóg ma doon la nuyu si ndax sama xaritu bàyyi ngoon bi ma déggee ñu ne ñëw nga ak suñu jaar ci wetu xam-xam mu ñëw di la nuyu si ngir daal xamal la joor ne ko taxuloo maa jóg la joor ne ko waaw loolu kay man xam naa ko man xam naa taxuma laa jóg dal di ne ma jaxate kala yow fii da bëggoon nañ ko gis bu yàgg ngir xew-xew bu xewoon waaye nañ ko leeral tey wax nga dëgg occasion baa ngi nii nag waaw yow sëñ bi yow day nun ba ñu jógee ci xare Samba Sadio lañ fa jëlee woon dañ koo xaraamal te ñun xamuñu foo ko teg sëñ bi daal ne xaw bi yow foo déggee kon ne rey jullit rekki ko xam la dagane mu ne ko li ko tax a dagan day moo di góor boobu ñu rey te mu doon jiital l'islam dafa woote woon ak yonent mu ne ko nag waaw waaye ci l'islam ci seede yi l'islam nangu ana lan mooy sa tegtal ak sa seede ci ne woote woon na nubuwa maanaam ak yonent mu ne ko waa Samba Sadio mu ne ko déet Samba Sadio ñoom waa Samba Sadio ñoom yëguñ ci mbir mi dara dañoo jékki-jékki rek gis ay gàngoor bu jógee nii ñu ci xeex bi tak loolu lañ ci am xamuñu loolu xew mu ne ko waa Kajoor ak wax mu ne déet waa Kajoor mëtuñu seede ci moom ndax dañuy xeex ak moom te am noonu mëtuñu seede mu ne pat yor ne pat ma jaxate kala ne pat ba mu yàgg xaw bi ne ko yow daal suñu dongoon doon nan la jàngal léegi raw nga nu doon nan la wan yoon wi ñu jaar jëm ci yàlla léegi dem na ci yàlla wàcc nu kon daal mbir mi alhamdulilah daal waaw nag mbir mi toll noonu mu daal di jóg dem détails yi may wu ko gannaaw gi topp ba mu yàgg mu maanaam daal gën di ma jaxate kala li tubaab bi wax rek ci feere bëgg ko def ci xam nga sëñ bi moom ku ñàkkoon jot lool te di ko néew ay mbéykoo rek ci caaxaan ak yooyu benn bis mu romb ko mu téye mu sama waa ji ma yab léegi ci la ma jaxate kala defoon asiri ba nga xam ne baat wala la ko daan daane lu mën a xamit baax da tey bi abratu boobu ma araha silmata soxda dama boobu ma il kallamat fii bi tey kilmatay bila haslin wa masjin badali annaha badami ما لي أراني إن لامست غانية أصرف شباب التقبل أو يقول مجمع ولا أنا إن لامست غدا يدي لعبا فأحفظت منادي يا أبي سلمى وكل ناهجة السبيل تلحظني بأي فقط فتعلي صوتها فوق di ko def ko daal comme jigéen jooju nga xam ne dina xaritoo rek moom gannaaw mu xeeb la ba sëñ bi moom ci ñàkk mboosu juróom benn bayt la ca tontu yaa abratan sabbaha qawli ba ma boobu ma xallan ka fukk bi qawli innani minni
يحرك بنا النصاحة لي رب العرش عافية زرناك يا خل فاعلم أنني يرمي إني أزورك بعد العيد مسرعة قل يا حبيبي تعدى هذه النخمة إلى آخره ñoom gannaaw gi jekk noonu yàgg mu ne ndaxam waye imran waye intiqaab moo ci bëgg bàkkaar bu ko gën a màgg xamu ko maanaam ci moom ndax ne xasanaat labraar sayyi'aatul muqarrabiin di diggante boobu xewee léegi foofu moom ak noone moo fa sax benn bi ngir ragal koo ko waral ñaareel bi ngir xam ne dootuñu doon dara ci kanamam ñetteel bi xam ne fu ñu defee lu dul noonu mu dindi ko te duñ mën a fexe ba ànd ak moom fépp wala ñu àdduna gannaaw soobu yoon yi ñu soobu bi xaaf yi walbati ko janloog Lat Joor buur bi ne ko waaw Lat Joor ko wax xaaf yi ne ko loo xam ci kii muy kii daal li wala fi wax laa ci xam nee ñu kat déet jànj du teel a góob sa tool ñu ko wax nga dëgg déedu jànj day du tee góob mu ne kon nag nan ko def ne jànj boobu rek nan ko tuddee ndax lu yàgg ko dal ci toom xam naa ne ku ko daan da nga am jaloore yu mu fi am ci àdduna waaye kenn mënu koo daan te ku mu daan it dee ko jël ba faaw lan koy bàyyi mu gàttal mbir mi xam naa ne dafa day waxtaan ni ñu ko bëggee du ci xaj jant baa ngi bëgg a so kon ñu dem ci yoonu géej gi bi nga xamee ne kon sëñ bi waa nguur adduna gi mere nañ ko doomi soxna yi am nañ xalaat boobu ci moom mbokkam yi ko jege am nañ xalaat bu jege noonu bu def nguurub nasaraan gi rek te mu ngay ñëw ñoom it ndax xam nga ne ceddo yi buñu meree daal di wuti wàll te këlee ñëpp doole ñu gis leen bu mu jógee Touba ndax taalibe yu bari am seeni soxna seeni mbokk soxna ak ñuy ñëw ñu ngi doon tërbiyee bëgg a jaxasoo mu ci adduna yi ñu jóge fa loolu taxoon mu dem sënc Touba jóge Daaru Salaam loolu taxat sama mu jóge Daaru Salaam demati Touba ji la maanaam Mbacke Bari xam ngeen ne ci Mbacke Bari tubaab ci seen bopp am nañu ay xalaat mais fi mu toll foofu mu sënc point stratégique la boo xam ne te daana bindante doom ma ba jooju xeer mati xalaat ne point la boo xam ne daf koo tànn te ñun bari mën na fay xew te kenn du ko yëg te day fexe jaar buñ seetee rapport yu bari yu xam ne administrateur yi fi newoon ci jamono yooyu doon nañ ko rapport ak chef yi nga xam ne kenn daf leen a faaleetul ndax topp yoonu murit wi wàcc ni nag adduna xeeb leen loola nekk ci leen gouverneur ak commandant nga ñëpp seen i rapport ak seen i tractation dem ak dikk xaat di ko xalaatal lu nekk di yebal ay agent secret ay ndaw yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne dana gudd ba mu ëpp jamono du ko maye dem na ba àgg ci conseil privé bi war a daje ca Ndar daje ba war koo teewal war koo laaj ay laaj war a déglu tontam te fekk na booba ñu lal la ñu nar ba noppi ko fekk Mbacke Bari tey si ko jëli woon fekk nañ mu jógee fekk fajar bisu gaaw la woon moo di samedi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wi wax safara mu tegu ci tam xarit digge di atum jay sësin gàddaay gi am junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñaar ak fukk ak ñett bi nga xamee ne ajjuma ji nga xam ne samedi ji lañ koy jël si seen di way xasbunallahu wa ni'mal wakiil xasri jum sën ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil yu bari aju ci yoo xam ne daan ko waxtaane ci mbirum tasawuf buñ ca demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañu ko ba ne ko imshi laa taxsha darar demal bu ragal jenn lor bu ragal ay mu daal ne wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsha darar noonu la ko waxee ci xasida ga hasbunallahu wa ni'mal wakiil bi nga xam ne ñu ngi dox waxtu takkusaan ñu àgg jeewal ñu njëkk a nemmiku julli takkusaan jot ndox li sëñ bi daan def ndox mu jàpp dara nekku ci ndox ndax diggante foofu dafa ñàkkoon ndox ñu dajante jàng lakkat boo xam ne mu ngi yenoon mbuusu ndox déggul wala mun ñoo waxante moom ñu liyaar ko ba jox ko ndabal sëñ bi mu sotti ko ba mu fees ak ndox takk ko daal di dem fenn ci ñoom xamuñ fu mu jóge xamuñ fu mu jëm mu jàpp julli takkusaan waa bi ñoom ñu nga jóge woon Louga am ni ñu àndal sonn nañu
loolu moo tax ñu fanaan jeewal bu ñu fanaanee jeewal bisu samedi bi ëllëg sa di ajjuma ñu xëy fa yendu si kokki ñu yendoo kokki toog ba jant so ñu toog ba nit ñi reer ba julli gee guddi ñaar fukk xam ngeen ne weer wi dana xaw a guddee sàq tuuti si weer wi sàq la ñuy jógee muy guddik altine ñu jógee kokki Sëñ Tuubaa ngi war fas yu xonq muy tuddee awnullahi dañ daan wooye fas yi am na ay niir yoo xam ne mu ngi romb weer yi di ko xaw a lëndëmal tuuti mu ngi wis ndox yu sew parce que mu waroon raw rawel bu métti fasu ñi nga xam ne ñoom la borom Ndar yónni ñu di ko jël si buñ demee ba sonn di ko woo naan ko yërëmal sa bopp te yërëm nu dox ndànk mu ne leen waaw ana ko kilifaam yónni muy taxawaal bi xamtalu ana luy mbiram ba defee ñu ruus daal di wax ko jot ci ko Sëñ Tuubaa nee na jamono yi nga xam ne ñu dajam ñooy ci tund jeewal fekk na booba ci jamono yi li ëppoon ci wirdam moo di inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina bi nga xam ne nag ngi dox nag jóge kokki ci guddi googu ci ndugal ñu ngi way ñaari bayti ci Ahmadul Busiri radiyallahu anhu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajaaniha tajri naan wa an ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu fi ashmi nga xamee ne dem nañu ba jublu ba kenn ci kilifa yi nit ku ñuul yi àndoon ca mbooloo mu ko jël si woon daw ba jot ko ni ko sëriñ bi gànnaayul de jóge nañu noon ba de mu geesu ko ne ko yàlla doy na ma te doyloo naa ko yàlla lu mu dogal ci jaamam benn jaam mënu ko war a dal te lu mu la neru la def benn jaam mënu la tax mu dal la wax ko ca kaw loolu tax na bañ agsee Louga fekk na booba fajar jotagul góor gi daal di dellu si ba ne ko waaye man de sëñ bi am na lu ma jaaxal ndax la ma la waxoon ngir xol bu rafet ci yow yi ci biir a gànnaayu ak la ma tontu dafa duggul sama bopp mu ne ko dama la bëgg a xamal ne wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi dama lay xamal ne rek yàlla lu mu la nar a fanqal benn jàmm mun la tax mu dal la te lu mu la nar a teg kenn mënu koo teggi loolu dong laa la tontu koo koy xolam dal di sedd booba nag nee na li ëpp ci xew-xew bi nga xam ne moo waral bisiini bi tax ñu jëm si ko noonu fas ko yéene exilé maanaam yóbbu bitim réew commandant boobu nekkoon Louga te diggaale woon wetu Boro ak Borom Ndar bi nga xam ne moo amoon atte bi ci saaxir moo ko waral kooku le ak mbujam sëñ bi nettali na ko di ko ci xasida booba nag sëñ bi moom dal di am nag yaakaar yoo xam ne daf koy yaakaar ni yàlla dana ko defal moo di noonu yàlla yooyu génne ko réew mi yóbbu ko foo xam ne dana am jàppandi mën faa jaamu yàlla te kenn du ko fa fekk di ko yàqal booba ñoom ñu ngi fexe ni ñu doon fexee la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci Makka wa ba yàlla naa ko yëngu bi kalladina kafaru yusbitu aw yaqtulu aw yaxrujuka wa yamkuruna wa yamkuru llaahu wala xayrul maakiriina bi ñu dajee di soxante seen i mbàttu ngir bëgg lu fanq li ngay def rek bëgg laa tëj ci néeg dootoo génn ba faaw ba ngay dee loolu yusbitu ko aw yaxtulu ko wala ñu rey la noppalu ci yow aw yaxruju ko wala ñu génn la réew mi yooyu yëpp bu ci nekk muy ñetti pexe yooyu yëpp bu ci nekk pexe nañ ko Ndar ngir jëfal ko sëñ bi benn bi pexe bu ci nekk dañ ko njëkkee wax mu am beneen tontu lu tax ñu ne buñ defee loolu bu baax ñu ne buñ ko téyee Ndar bu bañ a tee dellu Kajoor wala Bawol kon nga gis waa Kajoor ak waa Bawol ak waa Jolof ñëpp ñëw fees ci Ndar dell kenn du xamante looy def loolu moom du pexe ñu ne nañ ko rey ñu ne yii loolu mbir ñu gën a màgg kon dootul am njëriñ ci réew mi réew moom kon reyante fii nekk ba ba nit ñuy jeex ñu ne nañ ko génn réew mi ñu ne ah xanaa loolu waaye buñ ko génnee de xam naa ne fu sore lay war a doon lu dul loolu rek nit ñi daal di ko fa fekk daal di bàyyi li ñu doon def fekk ko fa mu ne nag seen ñetti pexe yooyu ñu doon pexe suñu borom wattal nañu ko
àgg ci yàlla bi ba dara defee ko da ngay jëndi seeti wala nga toog fa nga nekk waaye doo ko mën a def taxaddum benn xutwa benn jéego da ko mën a jël di jëm ci yàlla te ñàkk loolu la jàmm xëy dina jàmm ay xëy mu ko gën a neex mu am yaakaar ci ne kon daañu ko tumuranteel yóbbu ko fu sori mu daal di seeti moom xelam xalaat yi ndax duñ leen mënal ko dara wala duñ ko mënal dara xam naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu woon na ko te defoon na sañu woon na bopp nit ci hasbunallah wa ni'mal wakiil oogu te jamono bi nga xam ne itam kilifa tubaab ga ci jeewal bi ñu jullee takkusaan ba noppi ñëw na bëgg a wax ak moom mu du mooy jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim yi suñ boroom sotti ñaram moom ak yéeneen di ñaaw ja sotti ci ndox mu sedd ba mel ne taal boo xam ne dañ caa sotti ndox mu sedd mu def léegi ak wuy ji noon bi nga xam ne noon bu yàlla dooleel la te jey ko may ko ay pexe mu am yaakaar nag ci yéeg ba mën a liggéey xamul itam nag noon bi fan lay mujjee moom waaye loolu xalaatu ko li ko ittee rek mooy lee lu ko waral wakkilu bi mu wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala ndax topp bi mu topp jikko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jikkoo woo ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na at-tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati faman da'afa an xaali fala yad'af an sunnati wakkilu ci yàlla day ko fëndil yëpp mooy sama xaal noonu laa mele mooy sama jikko mooy sama man yi fag bu itam la ma yàlla sant mooy sama sunna képp ku mun la jël sama xaal na nga fexe ba jaar ci sama sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa daf ko donn ci anam boobu donn na ko ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima bi nga xamee ni Namruud bu Kanaan gas na kàmb sotti ca mat ba mu def jëliñ ca kaw mu taal ko ba nga xam ne gannaaw ndox diggante ak asamaan daanu ca mu def ko ci mbaq li ñuy wax katapil sànni ko ca bi ñu demee ba gis safara yi Seydina Jibril feeñu ko dogale ko ne ko ndax masaral safara yi mu ne ko suñu borom la ko sànni wala yaa am suñu yéen ji rafet rek mu ne ko damaa am suñu yéen ji rafet rek mu ne kon bàyyi naag suñu borom mu ne ko ñaan ko bokk mu ne ko xam bi mu xam sama mbir soxlawul ma di ko ñaan Ibrahima suñu borom dal di yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima kon wakiil boobu Ibrahima wakiilu ci suñu borom tabaraka wa taala lépp Ahmadu Bamba wakiil yooyu ñu jëlee ci nasara waaye itam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ ci boole mu di fàggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle fàggu dafa mas a am benn sàmm bu mas a womat jëlee na nit ñi di siyaare yonent bi maa ngi ko doon wax rek démb bi ñu dikkee ba ak ci buntu kër bi mu bàyyi fa gëléem nga dal di diggu am ku ne ko waaye doo yeew sa gëléem bi mu ne dénk naa ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee ko sama doom yeewal sa gëléem ba mu dugg sa nga dénk ko yàlla nag kon istisaabu sunna ci jooju sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fàggu ndax fàggu jëriñu dara waaye dañu koo sant ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa jëf leen ci jaam ñi ci aada ju mu doxal diggante ni jaam ñi aada yooyu mooy li waral li ñuy jëf moo di boo xiifee boo lekkee suur boo maree boo naanee mandi bu ñu dagee sa baat nga dee boo bëggee dugub da ngay bay tool boo bëggee am xaalis da ngay liggéey yooyu yëpp ay aada yi suñu doxal suñu borom doxale suñu diggante moom dong la waaye amul ci dara lu waral dara liy sere rek tax mu war ko waaye safara ci boppam mënu la lakkee yàllaay lakkee ndox mënu la mandi yàllaay mandi nit ki nag bu demee ba loolu bu doon lu mu xam rek ci xelam waaye muy li dëgg ci xolam ba mënu la gëm leneen kooku moo àgg ci adamul wuquuf ma al wasaa'id ci la Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu tolloon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu dajale woon jëmi doomu aadama yëpp teg ko ci benn plateau balance fab gëmug Abubakar Siddiq teg ko ci benn plateau balance gëmug Abubakar wax seen ngëm ya mooy adamul wuquuf ma al wasaa'id Ahmadu Bamba radiyallahu ta'ala anhu dal di wakkiloo noonu ba noppi nag sax ci sunna yonent bi mooy sañu bi mu sañu fàggu la te juróom fukki bismillah rahmaan rahim yooyu mu jàngaat ak xasida googu gannaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko imsi la taxsha darar loolu yëpp bokk na ci fàggu te xasida ga la wax xamit man ya'timuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar mooy bopp xasida ga bi nga xamee nag Sëñ Tuuba julli na takkusaan xam ngeen ni nee naa bi muy ak si Louga fajar saxagul di toog Louga ci koy Louga kànga bi njàmbur yëpp dogale si ko
ñu ziar ko di wane seeni naqar ak seeni métit ci mbir mi ak ñàkk xam lan la ci yàlla lay dogal mu julli fi takkusaan ba noppi soog a dugg saxaar bu duggee saxaar ba muy wàcc ci Ndar jant baa ngi bëgg a so te soowul ñu dem jaar kër Ahmad Quraysin ba mu fa demee fala jullee timis booba nee naa weer wi safara yi ngi toll ci 2 fukki fan mu matal fa weer wi ci tegu di Rabiul Awwal mu am ko fa Ndar muy 4 fukki guddi mu am ko ci Ndar gis ba mujj ca weer wa di alxames ca la fekk conseil privé bi daje ba saxal ne nañ ko génn réew mi nañ ko yóbbu Gabon foofu le ay détails ak xew-xew yu bari di kërëf yi waaye ñu leen di jënd am na sax ñu dem ba posé question ndax njëkk ñu ko yóbbu ba Amérique wala déet la ñuy sukkandikoo ba wax ko ak tegtal ya yëpp ay détails la yoo xam ne du ñu ko jaari li nga xam ne moom la ñu gën a gëm ñun moo di ba mu jógee Ndar rek Ndakaaru la jubal waxe nañu taarix bi nga xam ne mooy bisu alxames boobule di guddi ajjuma mu jóge ko Ndar bi ma àgg Dakar itam jant buy waaj a solo waaye fekk na mu nekk ci koor mu woor mu àggee bi nga xamee ne tàmbali na bëgg a dog la borom Ndar la ba ndaw ñu woo si ko bu dikkee lañ ko dugal ca néeg boobee ngeen di dégg xam nga xew ci néeg ba yëpp yàgg ngeen ko dégg ñu di ko nettali mu di guddi ajjuma boobule ba mu xëyee di bisu samedi la waaxu jëm ca gaal ga mu ñaareelu samedi ba mu génne woon Mbàkke Baari ak samedi bii ca weeru safar ak samedi bii ci Rabiul Awwal Rabiul Saani nga xam ne mooy fan bi njëkk ci Rabiul Saani mu dugg ca gaal ga nga xam ne jublu naaw ca la moo ko war a yóbbu dëkk ba nga xam ne ca lañ ko jëlee boobu bi nekkee ca waax ba te gaal gi te déggul jëlee na fa ay bayit yu bari xew-xew yu bari am na fa ci murit yu bari ñu fa ñëw di ko ziyaara di natislu wax na ko ci way yi dafa na ci tanwiir Cheikh Ibra Fall naqarum fa am wa jaaw fi sulkin masxuuni muriduhu ayfatan mamxuuni ab naqar bu ñu ca am ba mu delloo kon lim naan wa jaahu fi kulli masxuuni muriduhu ayfatan mamxuuni nañu Cheikh Ibra Fall la jublu ci benn kilifa bu bokk ci réew mi ci nit l'islam koo xam ne itam dikkoon na fa fekk ko su mu nekk ci gaal bi ñu di ko xamal ne am na kilifa nasaraan bu fi ñëw boo xam ne jaxasoogul ak waa réew mi nit la ko yàqoogul yàqu ñi fi nekk ba jaxasoog waa réew mi ci seen i njuuj jaag ak seen i rambaaj ak seen i jaxase loolu nekk bu ci moom boo bindoon rek jox ko daañu la delloo si seetaat sëndër nee na kooko dañu di ko wax loolu mu xam ne ci anamug laa biir la ko koy wax ba mu fab xalima tàmbali bind ci këyit ba mu ko defee rabbu larbaa bi daal di waxanteeg moom aturidu xaajataka atarfa'u xaajataka ila maxluqin mislika ndax da ngay bind sa aajo di ko jëlee ci mbindeef moo xam dañ ko bind rek ne yow ba ci mu man yàlla nee na foofu mu mel ne dënu gu dal ci kawam mu daal di fomp lam bindoon waa ji insisté mu ne ko laa sabila ila zalika booba la jógee foofu xam ngeen ne asmaaw ahli badrin keroog bu mu yonde ko ki la tàmbale di ko way man ko àggale Ndar bu mu fa daataan jógee te booba la xam la itam bu tàmbalee way asiru la woo nit ci Ndar ñii ne Alhaji Amadou Ndiaye Madey la ne ko nga mokkal way wu njëkk yi wax ko ay secret ci biir asiru booba la xam la it ne ahlu badrin ànd nañoo mën ci tukki bi booba la xam la it ne dana dellu si bu soobee yàlla day liggéeyal Mustafa alayhi salaatu wasalaam rek kon gaal ga bisu samedi boobu la dal di jóge Ndar xam ngeen foofu ay wuute am na ci ndax am na ñu ne fanaan na ñaari guddi ci Ndakaaru ci néeg boobe
am nañu ko bind am nañu bind te ñaar ñooñu nga xam ne ba ñett kenn ku ci nekk bind nga ci kenn ku ci nekk nee nga fekk nga waxtaanu Sëriñ Tuuba ay yoon te wax yu bari yoo wax yaa ngi ko nangoo ci gëmiñam li nga ci xam ne nag nangoo wuñ ko ci gëmiñam mën nañ caa wuute bi nga xam ne dugg na ca gaal ga déqi ay détails yu bari xew na fi ñenn ñi daan ko nettalee ñii nettalee ko ñii nangu nañ ko ñii nangu ne yeneen la waaye li xam nga ne daal moom ci boppam nee na ba mu xamee ne Gabon lañ koy jëlee benn saalum bu dugg ca gaal ga ñaan loo ko te ne ko dama bëgg nga dénk ma xamal ko ne ko dama dégg rek ñu ne jaar nga fi mooy ci foofu ko naa ci la ñu jëmale la Gabon ci la xamee ne Gabon lañ ko jëmale ñana sax na ci Gabon ab diir boo xam ne yàggu fa am na juróomi at nag ci Mayumba nee na foofa la mujj mel na jant bi nee na foofa taarif na fa taarif yoo xam ne xel mosu koo xalaat kenn mosu ko foofa la xutba géej ga waxanteeg moom ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen dun boo xam ne am na fa ñetti at xam nga ne juróom-ñetti at yu manqué ay weer la am ci àll bi dem ak démb ci am na fii nee na ca dun boobale nga xam ne ca lañ ko yóbbu bañ ko jëlee Mayumba la benn xale lu tubaab boo xam ne nasaraan la bocc ci jaasi joo xam ne day melax dikk ba tiim ko fu ñuy binde xaj ci jaasi bi wëndeel ko ne ko ndax yow yaa Ahmadu Bamba mu ne ko waaw mu ne ko wattuma sama maam ko aayoon ci ku ñu naan wàllu la sama nit ko aayoon ci kon wàllu la war nga maa wattu bu dal ne bërit joxañ ko xalima ga ne ko wattuma duma ña sa maam daan rey tey doo sa maam bi mu ko joxañee xalima ga su borom rot ci tiit wa mu tiit dal di daw mel ne baagoo buy daw ci àll bi ñu tuubaa ne ba tey ci dun boobu dañu toogam yàgg ñu dégg ñu ne kilifa bu mag boo xam ne nasaraan la dana ñëw ci réew mi ñu di ko xaroo ci réew ma di bale mbedd yi di defar yëpp kilifa ga ba mu accès dafa daal di njëkk a jubal ci moom ba mu accès ci moom fekk kooku ku ëmboon yiwam la waaye tubaab la ba mu accès ba jóg sëñ bi xool xolam xam ne ku ko yéene yiw la te xolam lu baax ci nekk mu jóg ba bëgg koo jox loxo bu mu tàllalee loxoom kaddu suñu borom tabaraka wa taala mel ne dënu bu dal xamal ko ne ko yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun nee na sama xel dal di réer ma ba ma boo xam ne terteri na taxaw fee taxaw di xalaat ba toogaat dellu suma mbind muy xalaat ba mu yàgg mu woo benn waaye di wax ak moom ba dem waaye dellu si ne ma tubaab bi den nee na dikkul ngir bokkul ci ñi nga xam ne ñoo lay fanal ak dina fitnaal wala dina ci murankeel fii moom ku la yéene lu baax la dafa déggoon rek ñu ne yaa ngi fii mu ñëw fii di la seet di la nuyu fii ndax am na benn nit bu la xam loolu xaritam la moo ko xamaloon ne yaa ngi fii moo taxoon mu ñëw waaye nag ñëwul ngir bëgg di la def dara wala mu bokk ci ñi nga xam ne dañ laa yéene lu bon mu ne ko li ma def defuma ko ngir jot na daf may def lu bon wala dafa maa mënal dara dama koo def rek te xamul lu tax nee na bu xamee ne kooku dem na wax ko mu toog ba mu yàgg mu daal di xam ne itam mu am ndigalal maslaha waa joojulee du ngir ragal ko wala ngir dara waaye xam na ne suñu borom ko san nee na fekk na boobu mu ngi amoon benn saako boo xam ne bong bu neex a neex moo ci nekk mu yen ko ak asuwaay dem joxe ko ñu tubaab ba kontaan ca lool nee na am na ba ñu ko jógee benn dun boo xam ne bu ñu ko fa yóbbee benn tabax bu mel ni magasin benn hangar bu lëndëm moo fa nekk ay soldats a cay nekk ñu boole ko soldats yi seen pom yi seen tàngara si seen musique yi seen saagante yi seen xoloo bi seen sobe si lépp ngir fitnaal ko ak naqaral ko rek ak ngir tàngal xolam mu seet ne soldats yi yëpp kenn ku ci nekk ñaari malaayika ñoo taxaw ci sa mbagg yi kii bind sa bàkkaar kii bind sa yiw te malaaka yooyu dara laalu leen ci li ñuy def dara yàqalu leen ci li ñuy def dara wàññi leen ci li ñuy def moom mu dal di xam ne moom itam naka malaayika yi loolu la dara lañ ko mënul a wàññi dara waruñu ko mën a naqara waruñu ko mën a def dara ba ñu jógee foofu ñu toog ba mu yàgg benn bés lu ñu def rek xeeb ko lu ñu ko def ci naqaral xeeb ko benn bés soldaar yi génn gis xool jaww ji gis mbooloo mu weex tall war ay fas yu weex tall yor jaas yoo xam ne bu ci nekk mat na ñetti xasab ñu dikk ba diggante asamaan ak suuf dikk ba jub bopp ñun ñi taxaw foofu
tiital soldat si tiit lool seen kilifa yi tiit ba jaaxle bi nga xamee ne toog nañ ba gisatuñu ñooñu le soldat si seen kilifa woo leen xamal leen ni leen lii la gis day kenn ko njëkk a génne ci sa lamiñ wala nga wax ko daañu la sàkkal pexe kenn waxu ko ñu ne bi ñu toogee ba am ay fan nee na kilifa ga woo ko di ko làmbati ci loolu ne ko yow daal defe naa ne am nga mbooloo moo denc moo xam ne bis bu xew-xew bu mag ànd amoon suñu diggante daañu la dimbali nee na ma nëbb ko ne ko xam naa ci loolu dara nee na ma nëbb ko ne ko waaw ñooñu ñan lañu nit lañu wala jinne di ko réerantal fekk na booba ahlu badrin la moo tax mu ne lii qaada ahlu badrin usuda man zaxzaxal wasiya wal xasuda moo tax mu ne yastara lil muna la daal di dër wali man qaada li ma xaaba an kulli wari mooy yaquudu li xaytu akuna allahu tabsira la ilaha illa allahu mooy fii ba tey ci dun boobu am na ñoo xam ne Ndakaaru lañ ko teg moom lañ ko nettalee ba saxal mbedd moo xam ne ñu ci la jaaroon waaye am na ñoo xam ne liñ bind nee ñu te dun boobale lañu ko boole woon ak yëkk wa nga xam ne dañ koo yafal ba nga xam ne du jànloog nit ba mu dikkee ba jub ko ñoom ñëpp ñu taxaw di seetaan defe ne tey jii la bisam du nag yi dikkee ba jub ko bëreñu mel na lu naaw romb ko jàll ñoom ñëpp ñu waaru ndekete nag yi moom loo sam dafa damm naka noonu lañ ko bàyyi woon ci béréb boo xam ne yàggam fa yàgg tax na béréb bi sàppi ko ba nga xam ne bëggatu koo gis waaye nitu yàlla dara waru koo sàppi loolu la rek suñu borom baal ko daf ko cee nattu daal di fekk loo xam ne mat na fukki junni melantaan yu gën a soxat fàtti ko ñëpp di ko mat bi mu xoolee boppam xool xolam